alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ñu dikkaat ak suñu téere al aqidatul wasitiya li cheikh al islam ibni taymiyata rahimahullah war a jël incha allah suñu bindu ñaar fukkeel ak juróom-ñeent ñoo ngi woon ci bind bi jàll ci war gu ñu war a gëm ni alquran waxu yàlla la nekkul waxi mbindeef kon cheikh bi leeral loolu ci ab faslu muy ab chapitre mu ñëw di leeral lenn lu jiitu woon te mooy la mu njëkk a tudd ci téere bi ni mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa mooy gëm yàlla ak i malaayikaam ay téereem yonentaam ak li nga xamoo di àlaxira ak dogalam bu neex ba ak bu naqari ba nekk yiw ak ba nekk ay kon mu xamle woon ni bokk na ci gëm yàlla gëm ay téereem ñu gëm ni alquran waxu yàlla la ju mu wàcce nekkul mbindeef ci moom la tàmbalee te ca moom lay dellu moom lañ koy askanale mooy ki nga xam ni moo ko wax dëgg-dëgg mu tuddoon kon moom it cheikh bi xamle ni bokk na ci gëm yàlla ñu gëm ni alquran ji mu wàcce ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy wax yàlla dëgg-dëgg du waxi keneen du dagan ñuy boyal di wax ni dafay nett li wax yàlla waaye du wax yàlla comme ni ko alkullaabi di wax ni xikaayatun an kalaamillah du dagan ñuy boyal di wax ni ibaara la maanaam dafay leeral wax yàlla waaye du xam comme ni ko al ashaira di waxe mu ni li am moo di ni su fekkente ni nit ñi jàng nañ ko wala ñu bind ko ci téere yi loolee du ko génne ci mu nekk wax yàlla dëgg-dëgg ndax wax des koy askanale dëgg-dëgg ci ki nga xam ni moom moo ko wax ci tàmbali mooy ki ko njëkk a wax deesu ko askanale ki nga xam ni daf koy jottali kon mu xamle woon tamit ne alquran waxu yàlla la ci xaraf yeeg maanaa yi loolu doon yàq waxu ña nga xam ni dañoo dàq xaraf yi ci wax yàlla kon ñu mel ni ka al ashaira wal kullabiya ñi nga xam ni dañoo wax ni waxu yàlla maanan qaimun fi nafsihi maanaa la bu nekk ci moom waaye nekkut ay wax ak i kàddu kon dañoo dàq li nga xam al aswaat wal xuruuf di wax joo xam ni maanaam di dàq goo xam ni neen la jaaxaan la ndax borom bi subhanahu wa taala dafay wax ci ay kàddu ak i xuruuf comme ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam indee ci xadisam bu wér sax ci saxiixul buxaari muslim xam la ni borom bi subhanahu wa taala yunaadi bi sawt dafay woote ci kàddu muy wax ju leer di texte mene su ko dégg leneen lu may loola kon seen firin boobu ak seen dàq googu dàq la goo xam ni neen la gu tegewut ci xam-xam gu tegewut ci xel mu wér ak fitra waaye ci xalaat bu yàqu la tege naka noonu tamit mu xamle woon ne waxu yàlla la ci xaraf yi kon ak ca maanaaya loolu di dàq ñi nga xam dañoo dàq maanaa yi wax ni waxi borom bi subhanahu wa taala amul ay maanaa yu nekk ci boppam loolu ñi ko def mooy ahlu taatil al mu'tazila ñi nga xam ni dañuy def borom bi subhanahu wa taala melal ko ci melokaan boo xam ne daal bu yéeme la mooy dàq ay melokaanam yépp saxalal ko ay turam ci lulul ay maani wala ay sifaat kon cheikh bi ñëw xam le ni wax yàlla alxuraan wax yàlla la ca xarf yi ak maanaa yi nekkul waxu yàlla ca xarf yo doonal maani maanaam ci ñi nga xam dañoo dàq maanaa yi comme al mu'tazila waaye du wax yàlla it du wax yàlla ca maanaa ya ci lu dul xaraf ya comme ñi nga xam ñoo al ashaira nga xam ne loolu lañu wax dañu wax ni kalaamullahi maanan qaimun fi nafsi maanaa yi nekk ci moom la waaye nekkut ay kàddu yu génn ci moom ñoom dañoo jommale borom subhanahu wa taala muy wax ci kàddu ndax jàpp nañ ne wax ci kàddu mbindeef moom moo ko jago loolu di loo xam ne liñ ko waxee xalaat la bu yàqu boo xam ne ñoom ñoo ko fas waaye borom subhanahu wa taala xibaaru loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xibaaru leen loolu bokk na ci li nga xam ne indi woon nañ ko wala bokk na ci bind bi romb mooy war gu ñu war a gëm li nga xam ne mooy gis borom bi subhanahu wa taala goo xam ni jullit ñi danañ ko gis yowmal xiyaama binaaw bu ñu duggee aljanna bal balaa ñuy dugg aljanna fi arasatil xiyaama maanaam kon cheikh bi di cheikhul islam
xamle gis goo xam ni way gëm ñi danañ ko gis seen borom ak béréb yi ñu koy gisee te mooy fi arasatil xiyaama muy mawaqifil xisaab muy fa ñuy réglé jaam ñi ak fa nga xam ne moo di aljanna ginnaaw bu ñu duggee mu xamle woon ni kon dugg na ci li nga xam ne si ni tudd nañ ko ci gëm yàlla gëm ay téeréem ak li nga xam ne moo di malaayikaam ak yonantaam ñu gëm ni ñi gëm yàlla danañ ko gis bu yowmal xiyaamee ak seeni gët comme ni nga xamee ne noonu la ñuy gisee jant bi du am lenn lu dox seen digganteem ak moom ci ay niir mu leer nañ comme ni nga xam noonu la ñuy gisee weer wi ci boo xamee ni si nii mat na sëkk ci fukki fan ak ñeent wala fukki fan ak juróom du am benn raj-raj lu ak buuxante ci gis giñ koy gis weer wi su àggee foofu dafay yomba gis leer nañ foo nekk moo xam nga nekk ci biir dëkk wala ci àll bi sa kër wala ci biti danga koy gis doo raj-raj lu ak kenn ci gis bi mu ni danañ ko gis moom subhaanahu fekk ñu nekk ci xarasatil xiyaama muy béréb ba nga xam ni fa la borom bi subhaanahu wa taala di réglé ay jaamam mu ni ginnaaw loolu danañ ko gisaat ginnaaw boo xam ne dugg nañ aljanna comme ni nga xam noonu la soobi borom bi subhaanahu wa taala loolu ci bind bi jàll xamle woon nañ ci waxu Cheikh Al-Fawzan xafidahullah ni borom xam-xam yi wuute nañ ci gis bi nga xam ni mooy gis biñ koy gis fi xarasatil xiyaama ci ñetti wax ci ñan ñoo koy gis ndax jullit ñi ñoo ko jagoo comme ni ko cheikh bi tudde fii donte cheikh bi sax tuddul jago gi waaye nag saxal na ni jullit ñoom danañ ko gis bu yowmal xiyaama fi arasatil xiyaama donte dàqu fi gisuk ñeneen ñi kon boroom xam-xam yi dañ cee wuute am nañu wax ni ñëpp a koy gis am ñu wax ni jullit ñeeg naafiq yi ñoo koy gis am ñu wax ni jullit ñi rek la bu ñu xoolee zahirul quran kalla innahum an rabbihim yawma idin la mahjubuun yawma idin boroom xam-xam dañuy wax ne mooy yawmal qiyaama buñ sukkandikoo ci itlaaq boobu dañuy mën a nootal waxu ñu wax ni way gëm ñi rek ñoo koy gis moo xam ci aljanna la wala fii xarasaatil qiyaama waaye ala kulli xaal ña nga xam ne dañoo wax ni ñeneen danañ ko gis ñu dul jullit ñi fii xarasaatil qiyaama mooy ca kuur bu yawmal qiyaama ëtt bu yawmal qiyaama buñ fa ñuy attee ñooña gis ga nga xam ni ñoom ñenekkul ay jullit dañ ko gis yàlla subhaanahu wa taala maanaam ña saxal lool it nekkut gis boo xam ne gisu bànneex lay doon nekkut gisu bànneex lay doon waaye ala kulli xaal buñ sukkandikoo ci kalla innahum an rabbihim yawma idin la mahjubun ci zahir bi dafay dëgëral waxu ñi nga xam ne dañu wax ni yowmal xiyaama ñey gis borom bi subhaanahu wa taala moo xam ci aljanna la moo xam fi arasatil xiyaama ñoom ñëpp mooy way gëm yi waaye ala kulli xaal gisu bànneex ba dëgg-dëgg bi borom bi subhaanahu wa taala di tudd moom mooy gis bañ koy gis ginnaaw bu ñu duggee aljanna wujuhu yawma isin naadira ila rabbiha naadira dana am ay xar kanam yu naat bis boobee di xool yi nga xam ne si moo di boroomam wax ni lillazina ahsanu husna wa ziyaada kon li nga xam ne moom la ci cheikh bi toftal ba tey génnut li jiitu woon ci téere bi ci ixtiqaadu al firqati naadiya ahli sunnati wal jamaa te mooy al imaanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmi al axir wa bil qadari xayrihi wa charri kon cheikh bi tudd loo xam ni toftal ci loo xam ni mooy xew ci bàmmeel ginnaaw boo xam ne nit ku faatu na te loolu boroom xam-xam ni dañuy wax ni dañ koy dugal ci baabul imaani bil yawmi al axir yaani kullu ma yaxdusu ba'da al mawt li nga xam dafay xew ginnaaw dee loolu dafay dugg ci buntub al iman bil yawmil axir maanaam min al imaani bil yawmil axir al imaanu bima yakunu ba'da al mawti wa qabla al qiyaama li nekk ginnaaw dee dañ koy dugal ci buntub al imaanu bil yawmil axir kon cheikh bi indi ab fasl mu ni wa min al imaani bil yawmil axir bokk na ci gëm al axira al imaanu gëm bi kulli ma ci lépp loo xam ni axbara xibaar na bii ci moom annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mimma ci li nga xam ne yëkkoon dafay nekk baadal mawti ginnaaw dee fa yuminuuna ñuy gëm bi fitnatil qabri ci nattu bàmmeel muy laaj ga ñu leen di laaj imtihaan wa ibtilaa bi nga xam dana am ci bàmmeel muy suaalul qabri rek suaalul malakayni lil mayit laaj goo xam ne ñaari malaaka yooyu di al munkar wala munkar ak nakir danañ ko laaj
ki faatu ginnaaw boo xamee ni rob nañ ko wala mu yore atteb ku ñu rob danañ ko dij toog loo ko laaj ko ay laaj loolee la ñuy tudde fitnatul qabr ahlu sunna wal jamaa dañ ko gëm wute caag al mu'tazila ak kuréel yi nga xam ni ñoom ñooyam ci weddi loolu nga xam ni mooy fitnatul qabri ngir ni kat néew yi ñoom liñ gis mooy suñ ko robee buñ ko sulliwaatee dañ koy fekk mu mel na mu meloon loolu di xel mu yàqu mu safaanu ak li nga xam si ni moom moo di xel mu wér nga xam ni ñun li ñu xam rek fil xis dañuy gis ni mbugal mën na wàcc ci jaam bi fii ci àdduna muy dund képp ko xalaat ci nelaw dangay gis ni nit su nelawee ci lalam nga di ko xool dangay gis ne dara dalu ko doo gis ci moom lenn mettital waaye moom ci bopp mën na yëg ay mettital ci biir nelaw yooyu ci ay gént yu raglu yu doy waar mën nañ koy mbugal ci biir nelaw yi léeg-léeg ba mu àgg ci mu yuuxu mën nay gis lu ko tiital lu ko ragal ci biir nelaw yi ba mu yuuxu sax far nit ñi dégg yuuxam kon nag su loolu mënee nekk damaana yow mi nga xam ne yaa koy gis noonu ca la muy yëg ak la muy gis doo ci gis dara du nekk luy jeexital ci yaramam xanaa lu dul léeg-léeg loolu gaar nga gis nit mu gént daal di wax wala mu yuuxu waaye la mu gis ak la mu yëg loolu lépp yow mi koy xool nekk loo mën a xam ci moom kon su fekkente loolu mi ngi mën a am fii ci àdduna ci ay nelaw rek fa min baabi awla borom subhanahu wa taala mi nga xam ni ala kulli shay'in qadir kon mu mën a mbugal jaam bi ci biir bàmmeelam wala mu xewale ko ca ak mu yónni ay malaayika ñu ñëw di ko laaj delloo ko ruuxam ci anam goo xam ni gu ñu jagleel foofa la kon kuy weddi loolu da nga xamut kartanu borom bi subhanahu wa taala kon mu ni ahlu sunna wal jamaa ñoom dañoo gëm ni dafa bokk ci seen pas-pas ñu wuti ci kuréel yi nga xam dañoo weddi loolu wa yuminuuna dañuy gëm bi fitnatil qabri ci nattub bammeel wa bi azabil qabri ak mbugalum bammeel wa naimi ak xéwalam mu ni fa amal fitnatu su fekkee lu jëm ci wàllu natt bi la fa inna naasa naka nit ñi yuftanuuna def na leen laaj maanaa fi quburihim ci seeni bammeel mu sax ci sunanu tirmidi yi xam ni kay laaj mooy munkar ak nakiir ni néew bi yuqaad wa yusal nee na fa yuqaalu ñu wax li rajuli ñeel góor wala waay baatu góor la jëfandikoo fi waaye dafay dugg ci nga xam ni moom moo di jigéen tamit kon bari waa nag fu ñuy jëfandikoo baat bi waaye nag dafay yóbbaale jigéen ar rijaalu qawaamuuna ala nisaa kon fa yuqaalu li rajuli danañ wax waa ji nga xam ne mu faatu muy néew bi rek lañ ci jublu li rajuli fi maana lil mayit man rabbuka kan mooy sa borom wa ma diinuka lan mooy sa diine wa man nabiyuka kan mooy sa yonent kon ñetti masala yooyu lañuy laaj néew bi ci bàmmeelam wala su yore àtte bàmmeel comme ki nga xam ne kenn robu ko moom it faaw dañ koy laaj ki nga xam ne ndeg menti ñoom ñoo ko lekk wala ki lekk ci sawara ba xam wala ala kulli xaal ki faatu ci air bi sax ba seey fa ku mën a faatu ku ne des na la laaj kon tënk ko ci maanaam leene mooy li nga xam ne si mooy xaalib li gën a bari mooy nit ñi dañ leen di suul te laaj googi mi ngi nekk ginnaaw bu ñu leen suulee waaye kañu suulut tamit des na ko laaj kon ñetti masala yi lañuy laaj muy al usulu salaasa muy des na laaj nit ki lu jëm ci boroomam lu jëm ci diineem ak kan mooy yonantaam loolu kon yell ci jaam bi mu yittewoo mbir yi xam ko te it jëfe la nga xam ne si nii moom la làmbool ci xam moom la xam gi làmbool xam sa boroom wéetal ko jaam ko bañ ko bokkaale ak kenn xam sa diine tënku ci du mooy lépp loo xam dafa safaan ak moom xam sa yonante jox ko ak xam topp ko def ko royuwaay comme ni la ko sa borom subhanahu wa taala digale borom subhanahu wa taala de su ko xamee fenn lu may ci alquran ak sunna xanaa lu dul al ayat al kawni yi nga xam ni sax dafay sant ci alquran ak sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam ñu koy seetantal kon bokk na ci li ñuy xamloo sa ayat yooyu ñi cay mën a xamee borom subhanahu wa taala al ayat al shar'iyya muy alquran ak sunna danañ ñaax jaam ñi ñu seetantal ayat yooyu borom subhanahu wa taala bari fu muy tudd lool ci alquran
di xeertal jaam ñu xool li nga xam ne mooy kemtaanami al ayat kawniya wa min ayatihi leylu wa nahaar wa shams wal qamar yu bare bari kon muy won li nekk ci kemtaan yi ngir ñu mën ca waaru gën ko caa xame waaye mu ñu xamal boppam tamit ci alxuraan di ñu xamal boppam ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu kon dafay daal di nekk lu war ñu daal di jàng alxuraan sunna ndax borom xam-xam yi dañuy wax ni maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib mënoo xam yàlla lu may nga jàng alxuraan ak sunna kon nag day daal di mujj war ci yow nga jàng alxuraan ak sunna ndax xam sa borom daf la war ndax mënoo tontu laaj yooyu fekk xamoo ko woon te xam gi kese du doy kon da ngay xam ba noppi nga jëfee la nga xam ni moom moo tax ñuy xamlu kon noonee ñu sàkkoo ci yow nga xamlu sa borom maanaam ca la ñu mën a xam ca moom xam mooy kan xam màggaayam li mu ñu xamal ci boppam waaye la nga xam ni moom du lu ñu mën a xam du nekk loo xam lu ñu la mu ne wama diinu suñu diine ñu xam ko suñu diine nekkul fenn fu may ci alquran ak sunna si yonente bi alayhi salatu wasalaam ci dégginu sahaaba yonente bi alayhi salatu wasalaam ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jàng ci moom jottali ko xeet wi te nañ ko dégge woon borom bi subhanahu wa taala tëskiye leen wane ni ñooy ñi nga xam ni ñoom ñooy roy waaye ñoom la seen gëm wér ñoom ñooy ñi gën ci xeet wi comme ni ko yonente bi alayhi salatu wasalaam xamale kon nag ñu jàng diine islaam ci seenu déggin te loolu ñoo ngi koy jàngee ci alquran ak sunna si yonent bi alayhi salatu wasalaam ak seeni athar yi nga xam ni ña jànge woon ci ñoom toxal nañ ko bàyyil ñu ko fi waman nabi ko nga xam sab yonente comme niñ ko waxee ci alquran nga ko xamee borom bi subhanahu wa taala di ko melal yonent bi alayhi salatu wasalaam di melal ngëmam di melal jikoom loolu lépp nga xame ci moom mooy kan moom it moo xiir te la nga roy ko naka noonu sunna si yonent bi alayhi salatu wasalaam danañ ci xame yonente bi ci ay jëfam ci ay waxam naka noonu ci li nga xam ne mooy athaaru salaf ñi nga xam ni ñoom ñoo dund ak moom toxal ay doxalinam ak yu ci bare bari kon yooyu la ñu mën a xamee yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom it ñu war ko xam jox ko gëddaam wàcce ko wàcc waayam bëgg ko jaam borom bi subhanahu wa taala ci li mu indi topp ko maanaam jëfe ndigalam bàyyi li nga xam ne moo di teram tënku ci sunnaam loolu kon moom mooy njariñal xam gi ginnaaw bi nga xamee lu dul loola xam gi dafay nekk xujjatun alayk dafay mujj nekk aw lay sa kaw kon nag dañoo war a xam yàlla xam islaam xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maa al amali bi muqtada dalik maanaam jëfe li nga xam ne nag moom la loolu di làmboo su ko defeet nga jàngale ginnaaw bi nga xamee jëfe la nga xam ci ñett yooyu nga jàngal ko ñi nga xam si ñoo di jaam ñi ci des bu ko defee loolu mooy tax mu mën a tas ba àgg ci ñeneen ñi comme ni ñu ko saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe ñu it ñu daal di koy jox ñeneen ñi nga xam si maanaam kenn ku ne rek kuñ ko jottali yow it nga jottali ko ñi nga xam ne ñoo ñëw sa ginnaaw loolu mooy li nga xam ne mooy tax kon mbir mi di wéy di àgg ci ñeneen kon daal ñetti usul yi ñetti masaali yi mooy yi nga xam ne moom la ñuy laaj nit ki ci bàmmeelam ngir mu mën a tontu nag faaw mu jàng comme niñ ko xamee fii ci àdduna ci njàng yi ñu jàng di def ay imtihaan di nattu ñi nga xam ne ñooy jàngkat yi ku ca jàngut doo mën a tontu kon faaw nga jàng waaye lee moom dafa am leneen lum làmboo mooy boo jàngee ba xam ba mën a tontu it nga jëfe loolu dëgg-dëgg ci ngay amee tawfiq borom bi subhanahu wa taala defal la buñ la laajee nga mën a tontu waaye soo jàngoon ba jeexal téere yi te la nekk ca njàng moomee ci xam sa boroom xam sa diine xam sa yonante jëfe woo ko su boobaa doo mën a tontu loo tax kon mu ni fa yuthabitu llahu alladina amanu bil xawli thabiti fi lxayaati dunia wa fi l axira loolu am njàngale mu rëy mi ngi ci ngir wone ni bokk na ci li ñuy waajale tontu yi mooy al imaanu billah gëm yàlla gëm gi nga xam si moom mooy tax nga mën a tontu yooyu al iman bi nga xam ne si moom mooy dafay ànd ak jëf dafay ànd ak woote ci loolu nga xam ne si yaa ngi koy jëfe ànd ak muñ ca loole nga xam ni moo am ca njàng ma ca jëf ja ak li nga xam si ni moo di jàllale gi yooyu mooy li nga xam ne mooy tax borom bi subhanahu wa taala gën laa dëgëral jàppale le fii ci àdduna ak ca alaxira loolu buñ delloo ci alxuraan dañuy fekk ca ibéru yu bari borom bi subhanahu wa taala di tudd lu mel noonu di wane ni képp koo xam yaa ngi góorgóorlu ci baax ginnaaw bi nga gëmee yàlla borom bi subhanahu wa taala dañ la yokk ak mbaax yombalal la ko dox sa digganteeg li nga xam si ni moo di safaan borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ne alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al amn wa hum muhtadun ñi nga xam dañoo gëm
te raxuñu seen ngëm lii di bokkaale ñooñu kat mooy ñi nga xam ni am nañ ak kaaraange foofu daf ko itlaaq al amn fi dunya wa fi l axira wa hum muhtadun aydan fi dunya wa fi l axira ñooy ñi nga xam ne dañuy gindeeku fii ci àdduna jaar yoonu siraat al mustaqim waaye bu yowmal xiyaam ñooy ñi nga xam ñooy gindeeku jëm fa nga xam si moom moo di aljanna lii waa aljanna doon wax ne alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah kon bokk na ci lii taxa am tawfiq ci gën a góorgóorlu ci lu baax ci gëm yàlla goo xam ne si ni gu wér la gu ñuy suuxat ci jëf ju baax ak daw li nga xam ne si nib safaan la borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ne walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana wa inna allaha la maa al muhsinin ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu ci ñun danañu leen gindi tegtal leen ci suñu yoon yi mu yoon yi subul al xayri subul al salaam yàlla doon wax ne yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subul al salaam yàlla dafay gindi ci moom ku topp ngërëm di ko sàkku li nga xam mooy subul al salaam muy subul al xayri mooy di la xiirtal ci jëf yu baax kon bokk na ci li yombalal nit ki mën a am sabaat fi l xayaati dunya wa fi l axira muy góorgóorlu ci li nga xam si mooy lu baax borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax tamit ni inna la nansuru rusulana wallazina amanu fi l xayaati dunya wa yawma yaqumu l ashhad muy nuroog li mu wax rek ni yuthabitu llahu allazina amanu bil qawli thabiti fi l xayaati dunya wa fi l axira yawma yaqumu l ashhad mooy al yawmul axir waaye yàlla di wax ni ñun ñooy ñi nga xam danañ dimbali suñu yonente yi ak ñi nga xam ne gëm nañ ci dunduk àdduna gi ak bis ba nga xamee ni yaqumu na taxawal ashhad muy yawmal xiyaama kon danañu leen dimbali loolu di delluwaat ci rek yuthabitu llahu allazina amanu bil qawli thabiti fi xayaat dunya borom bi subhanahu wa taala mi ngi waxit ni inna saayakum la shatta ginnaaw bi mu giñee wa leyli ida yaxsha wa nahaari ida tajalla wa ma xalaqa dakara wal unsa mu ni inna saayakum la shatta seeni jëf lu wuute la mu indi ay sabab yi tax borom bi subhanahu wa taala defal la tawfiq yombalal lu baax mu ni fa amma man aata wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra ki nga xam dafay joxe loolu di lu baax di jëf joo xam ni jëf ju baax la wattaqa mu ragal yàlla muy loo xam ne am la baad al xaas ndax ata muy joxe dafay dugg ci biir attaqwa muy ragal yàlla mu ni wa saddaqa bil husna mu dëggal li nga xam ne mooy laa ilaha illa allah ak lépp loo xam ne si lu baax la di ci góorgóorlu di ko jëfe mu ni fa sanuyassiruhu lil yusra danañ ko yombalal ay mbiram danañ ko yombalal lu baax te mooy rek li nga xam tudd na ko ci ayat yi romb yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana inna la nansuru rusulana wallazina amanu fi lxayaati dunya wa yawma yaqumu l ashhad kon cheikh bi ni del na wax ki nga xam ne mooy waaji wala boog néew bi ni ko man rabbuka wa ma diinuka wa man nabiyuka nee na fa yuthabitu mu saxal allahu yàlla allazina ñi nga xam ne amanu gëm nañ bil xawli thabiti ci wax ju sax jëmu taraddut fi lxayaati dunya ci dunduk àdduna wa fil axirati ak li nga xam si moo di dunduk alaxira ci àdduna dañ leen defal sabaat ci yooyu ñu junju mooy ñuy góorgóorlu ci lu baax ba fitan yeeg shubahat yi nga xam ne si dafay gaar nit ñi borom bi subhanahu wa taala dana leen ci musal danañ xam li nga xam mooy dëgg bil ilmi naafix waaye danañ jàmmaarloo ak caaxaan yooyu bil amali saalix naka noonu li nga xam mooy shahawaat timit di ay bànneex yoo xam ne nit mën na xam ba noppi moo taxaw ci kanamam borom bi subhanahu wa taala dañ leen defal asabaat ba ñu mën a jàmmaarloo ak bànneex yooyu ba du leen yàqal li nga xam ne si moom moo di seen diine kon seen dund fii dafay daal di nekk lu ñoŋ ñu mucc ci lënt yi mucc ci bànneex yi waaye bu àllaaxira comme muccoon nañ fii tamit buñ leen laaji ci seen la ko dale ci seen bàmmeel ginnaaw bu ñu faatoo dañu am sabaat buñ leen laaje ñu mën a tontu laaj yooyu nga xam ne ku ko tontu daal di mën a mucc kon mu ni fa yuthabitu llahu allazina amanu bil xawli thabiti fi l xayaati dunya mu sàmm leen fii ci àdduna wa fil axirati ak ca àlaxira tamit ca jafe-jafe yi bu nit ñi amee jafe-jafe ñoom duñu am jafe-jafe bu ñu leen laajee seen bàmmeel danañ tontu loo tax mu ni fa yaqul dana wax al muminu ku gëm ki maanaam gëm gi nga xam ne mooy ngëm gi wér alladina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaika lahum al amn kooku may am al amnu fi dunya wa fi l qabri wa fi l axira fa yaqul dana wax al muminu rabbi allahu rabbiya sama borom allahu yàlla wal islaamu islaam diini mooy sama diine wa muhammadun sallallahu alayhi wa sallam nabi mooy sama yonent kon dafay daal di tontu maanaam ñetti usul yooyu muy li ñuy wax al usul al thalaatha
mu ni wa amma al murtaabu ki nga xam ni moom dafay sikk sàkk maanaam ngëmam nekkul ngëm goo xam ne si nii gu wér la fa yaqul dafay wax buñ ko laajee ha loolu kalima boo xam ni kalima jaaxle la ak ñàkk mën a xam looy wax nee na laa adri mu ni laa adri xamuma sami'tu naasa dégg naa nit ñi yaqulu nu ñuy wax shay'an dara rek fa qultu ma wax ne fa yudrabu ñu daat koy dóor bi mirzabatin ci martu boo xam ne min xadid mi ngi bàyyi ko ñu ngi ko liggéey weñ fa yasiixu mu yuuxu sayxatan yuuxu goo xam yasmauha dana ko dégg kullu cheyin lépp lu mën a doon illa al insaan lu may nit am na ci riwaaya yi wax ni illa thaqalayni lu may li nga xam ne si nii maanaam mooy al ins wal jinn ñoom rek ñoom ñoo ko dul dégg mu ni walaw samiaha bu ko déggoon al insaan nit la saaxiqa day xam mu ni summa topp baada hadihi l fitna ginnaaw fitna gi ginnaaw natt bi maanaam laaj gi te mooy sualul malakayni munkar wa nakir laajug munkar ak nakir imma naim wa imma azab mu ni la cay topp nag benn bu fekkente ni tontu na laaj yi ñu daal di koy indil xewal muy naimul qabr di xewalu bàmmeel loolu tamit al mu'tazila ak seeni maanaam ña leen di topp ña leen nga xam ñoo gëm seen pas-pas boobu dañuy weddi loola maanaam comme niñ ko waxee woon rek ñoom jàpp nañ ni xabru daal li ñu seetlu mooy néew yi bu ñu leen fa suulee gisuñu ci ñoom leen luy màndargaal ni ñi ngi ci xeewal wala luy màndargaal ñi ngi ci mbugal kon mbir ma dëgg-dëgg ñoom yowmal xiyaama rek foofu la mbir waaye bàmmeel moom amul lu fay xew nit ku faatu rek faatu na di xaar foofa waaye biir bàmmeel dara du ca xew kon mu ni imma naim wa imma azab maanaam li sax te alxuraan saxal ko mooy mbugalum bàmmeel ak li nga xam ne mooy xewalu bàmmeel lu ci nekk sax na ci alxuraan sax ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ koy saxal yàlla mi ngi wax ni wala taxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaata bal axyaun inda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadli loolu luy tegtale wala ni kat ñi faatu kon des na leen maanaam xewale ci seen li nga xam ne si moom moo di bàmmeel ñi nga xam ne ñooy ay shuhada kon mbugalum bàmmeel comme niñ ko waxee sax na ci alquran sax ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Al-Fawzan xafisahullah mi ngi wax ni li nga xam ne mooy mbugalum bàmmeel mu ni wa ankara azab al qabri al mu'tazila mu ni ñi nga xam ne al mu'tazila dañoo weddi mbugalum bàmmeel wa shubhatun fi dhalika annahum la yudrikunahu wala yarawna al mayita yu'adhabu wala yus'al mu ni lii seen lënt moo di ñoom duñu gis ki nga xam ne moo di néew bi ñu koy mbugal wala ñu koy laaj mu ni wal jawaabu an dhalika anna adama idrakina wa ru'yatina li shay la yadullu ala adami wujudihi wa wuqu'ihi mu ni li nga xam ne moom lañ leen di tontu moo di su ñàkk a xam ak su ñàkk a gis loolu du tegtale ñàkk a amam ak ñàkk a tàbbeem mu ni bari waa fa kam min ashya la naraha wa hiya mawjuda wa min dhalika adabul qabri aw naimu mu ni bari waa na ay mbir yoo xam duñ ko gis te lu am la bokk na ca loole nag mbugalum bàmmeel ak xewalam wa anna allaha taala jacala amra al axirati wa ma kaana muttasilan biha qayban wa xajabaha an idraaki al uqul fi hadihi daar mu ni yàlla dafa def mbirum alaxira ak li jokkoog alaxira lu dema ni ki lii xew ginnaaw day njëkk yowmal xiyaama lu dema ni ki al barzaq masalan ak xabroog la cay xew mu ni loole daf ko def mu nekk mbirum kumpa mu yiir ñu maanaam dox suñu diggante ak xam loole ci fii di àdduna maanaam mënuñu ko xam fii ci alaxira ka faatu moom bay dund lool dana ca xam lam ca war a xam loo tax mu ni li yatamayyaza alladina yuminuuna bil xaybi min gayrihim ngi loolu am bu ko defee dana ci maanaam ràññeeku ñi nga xam dañoo gëm kumpa ak ñi dul ñoom ñi nga xam gëm nañ kumpa mooy li borom bi subhanahu wa taala wax te gisuñu ko comme lay xew yowmal xiyaama nañu gëmee lay xew yowmal xiyaama noonu la ñu war a gëmee lii comme sax na ci alxuraan sax ci sunna ñu bañ koo tawil di ko jéem a firi ci seen xel ci déggin boo xam ne bu wérul la
loolu tax mu ne wa umurul axira la tuqaasu bi umuri dunya wallahu aalam mbiri àlaxi kenn du ko natt ci li nga xam ne si ni moom moo di mbiri àdduna wallahu aalam mu ni wa adaabul xabri ala nawayni mbugalum bàmmeel ñaari xeet la an nawul awal adaabun daaimun wa huwa adaabul kaafir mbugal moo xam dafay sax te moom mooy mbugalum yéefar kama qaala taala annaaru yucraduuna alayha xuduwan wa ashiya mu ni sawar yi des koy gaaral ci ñoom maanaam ci suba ngoon muy ñi nga xam ne mooy firawna ak mbooloom adxilu ala firawna ashad al azab wa yowma taqumu saatu adxilu ala firawna ashad al azab ginnaaw biñ leen mbugalee mbugalam bàmmeel mi bu yowmal xiyaame tamit ñu tàbbal leen sawara mbugal leen mbugal ma nga xam ne si bokk na ci gën a metti ndax la mu doon woote kat bokk na ci li gën a bon ci li bon di wax ne ana rabbukumul aala mu ni ñaareelu xeet bi ana usaani yakunu ila muddatin thumma yanqati dafay nekk ab diir maanaam mbugal mi mu daal di dog wa huwa adabu baadil usaat min al muminin mooy mbugalum ñenn ci mooykat yi ci way gëm yi fa yuadabu dees na leen mbugal mu ni fa yuadabu def na ko mbugal moom bi xasabi jurmihi summa yuxafaf anhu ci kem li nga xam ne moo di bakkaaram ñu daal di koy woyofal ginnaaw loolu waxad yanqatiu anhu al azab bi sababi duain aw sadaqatin aw istixfaarin am mbugalam miñ koy mbugal ci bàmmeel dees na ko taxawal ci sababu ñaan guñ ko ñaanal wala saraxe buñ ko saraxeel wala sax jéggul yàlla goo xam ne si ni sàkkul nañ ko jéggal kon nit ki di aji gëm ji meles na ko mbugal ci bàmmeel waaye mbugal googee am na ay asbaab yu mën a tax borom bi subhanahu wa taala bàyyi ko te bokk na ci ñaan bokk na ci sarax bokk na ci li nga xam ne mu ni sàkkul njéggal muy xeeti ñaan yi kon loolee di xew ca bàmmeel ya dafay wéy ila an taquma alqiyamatu alkubra fa tuaadu al arwaaxu ila al ajsaad seex bi ne loolu dafay wéy nee na bay nga xam ne si taqumu ba mu taxaw alxiyaama alkubra bu mag ba fa tuaadu ñu delloo al arwaax ruuyi ila al ajsaad ci yaram yi kon mën nañoo taxaw incha allah ba beneen dars wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima